la scène number one di Bawal. Wow! Baay Faal Ibra Faal la ilaha illallah la ilaha illallah Isaak ndigal sell Sirjan imo Ibra Faal la ilaha illallah la Isaak ndigal sell Zuru Mam Sey Njaay Ibra Faal la ilaha illallah la ilaha Isaak ndigal sell Zuru Mam Sey Njaay Ibra Faal la ilaha illallah la ilaha Isaak ndigal sell Zigil nga ñooy sell Ibra Faal la ilaha illallah la Isaak ndigal sell Zigil nga ñooy sell Seex ndigal sell la ilaha illallah la ilaha Isaak ndigal sell Zuru Mam Sey Njaay Ibra Faal la ilaha illallah la Isaak ndigal sell Baay Faal Ibra Faal la ilaha illallah la Isaak ndigal sell Baay Gaar Ibra Faal Sooru Mam Sey Nabu Njaay ndigal sell yaa nu gindaay Isaak ndigal sell ndigal Baay Gaar borom baax la Isaak la jalina la ilaha Baay Faal ndigal sell Cheikh Baay Gaar borom baax la Isaak la jalina la ilaha Baay Faal ndigal sell Cheikh Baay Gaar borom baax la Isaak la jalina la ilaha Cheikh ndigal sell Cheikh Baay Gaar borom baax la Isaak la jalina la ilaha Baay Faal ndigal sell Cheikh Baay Gaar borom baax la Isaak la jalina la ilaha Baay Faal ndigal sell zangu biyani moya
Miguel. Vamos de cámara. Mana ya? Mana? No, no. xasi ke jëteen su ka amene bu dangol léegi yow ñu war a dugg xam nga fekk fi ñëpp bokki taalibe bi yëpp ñu ngi nii Serigne Assane nag mu doon taxaw rek boo xool xam woote ne ay bokk wuy ci waaye taalibe yi wuy ci leen ko waaye yaa ko jël ko jël ci liggéey am solo bi nga xam ne Serigne Assane woote na ko fii sax ah kanga gitni ye kan kanga
Say